الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. قنا العذاب وجد كن دافعا أبدا شر النفوس كذا شر الذي حسد. ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشد. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فاعل فضلا وتوفيق قول وابسط المدد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn xadis boo xamante ni yàgg nañoo wax ne xadis bi war nañu koy fàttali chaque jour waaye wax xaasatan bii nii surtout ci jamono bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñaari xadis yoo xamante ni yu doy waar la yu yéeme la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisu Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha la yattali'u fi laylati nisfi min sha'ban fa yaghfiru li jami'i xalqihi illa li mushrikin aw mushahinin rawahu ibnu Maaja. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bés bii nii muy bésu fukki fan ak juróom ci Sha'ban yàlla dina def tajalli ci kaw mbindeef bi yépp jéggal mbooleem jaamam yi. dafa ne fa yaghfiru li jami'i xalqihi jéggal mbooleem jaamam yi lu dut ñaar. ku nekk na bàyyi xel balaa ngay bokk ci ñaar ñi kese. ñàkk chance weesuwul yàlla di jéggal mbooleem jaamam yi ba mu des yow bu fekkee ci nga bokk. ñu ne ko kan la mu ne li mushrikin kuy bokkaale yàlla parce que yàlla wax na ci alquran inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. yàlla du baale ku koy bokkaale waaye day baale leneen lu dut loolu. xadis bii nag ñëw indi exception mu ne attention kii nag yàlla du ko baal. ñu ne kan la mu ne mooy mushaahin mooy kan mooy koo xamante ni dafa xuloog moroomam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu xulooweeg moroomam nga am naqar boo ko dencal ci sa xol yàlla dina jéggal jaam yépp ba mu des yow. waaye est-ce que ci nisfu Sha'ban kese la yam? déedéet. ba tey boo demee ci saxiihul muslim di nga gis ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu indil nañu xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tuftaxu abwaabul janna yawma al-ithnayn wa yawma al-xamis fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'an illa rajulan kanat baynahu wa bayna akhihi shahna fa yuqaalu unzuru haadayni hatta yastaliha unzuru haadayni hatta yastaliha unzuru haadayni hatta yastaliha. Abu Hurayrata radiyallahu anhu dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bésu altine bu jot ak bésu alxamis bu jot mu ne dañuy ubbi buntu aljanna mu ne bu boobaa yàlla jéggal mbooleem jaamam yi mu ne lu dut ñaar ñoo xam ne dañoo merantoo ci seen biir mu ne yàlla da leen di wax ne xool leen ñaar ñii du ma leen jéggal lu dut ñu juboo ñoom ñaar du ma leen jéggal lu dut ñu juboo du ma leen jéggal lu dut ñu juboo. te jamono bii ni dafa nekk jamono boo xamante ni li ma wax rek lii këf jullit ñi dafa bëri ba nit ki dina la def dara nga ni lekkaluma naanaluma kon je m'en fous. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne laysa alwaasilu bil mukaafi walakin alwaasilu ida qutiat rahimuhu wasalaha. mu ne koo xamante ne buñ la joxee 1 nga fay 1 mu ne kooku noonu duut ku jokk mbokk. ñu ne ko kan mooy ku jokk mbokk mu ne ki jokk mbokk mooy koo xamante ni bu ko nit dogee sax mu dem jéem a xool fan lay wiiri ba defar ko ba mu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sil man qataaka na nga jokk ku la dog. kon yow jullit bi pour nga bañ a bokk ci ñi nga xamante ni yàlla du leen jéggal ci bés bu tedd bi du leen jéggal tamit ci mboolem altine yeeg alxamis yi fexeel ba boo juboowut ak nit ki sax yow bul ko dencal dara ci sa xol waxal ci sa xol ne jéggal naa ko baal naa ko jàppaluma ko dara. te bu boobaa sax ci ngay gën a amee neexaayu xol ndax nit ki di dundam yow saa yoo ko gisee di am naqar boo xoolee sax tardement la. kon yàlla na yàlla setal suñu xol yi ba mu may ñu li Mawlaay Cheikh Ibrahim doon wax mooy que ne maa ngi xool doomu aadama bët boo xamante ne loo ko xool doo ko bañ. yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. yàlla jéggal ñu ñëpp suñuy mbooleem bàkkaar raxas ñu ba ñu set ba bu ramadan ñëwee ñu dugg ko duggin boo xamante ne duggin bi set la ma al imaani wa ihtisab bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à Ndaanaan Institut, une école de formation en ligne qui vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. Ndaanaan Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh, les hadiths et même l'étude de l'histoire. À Ndaanaan Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude.
Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tidjaniabalabbas@gmail.com. Dana Institut, apprendre devient un plaisir.